alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram ولا يبيد غير مفقود حمد عبد مقر بعجزه وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأغيار ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين سيدنا ومولانا أبي العباس واسطة عقد حضرة الولاية أحمد ابن مولانا محمد التجاني الحسني وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي يا همة برهامة احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد موكي كايرة جنبات ma ne xanaa ku fi dëkk wërta am stress de ndax kaay leen ree la te di dëkk ci waay rek la ndax bala nga koo xéem booba naqar feeñ soo xoolee Barhama Niass rek gis ko muy muñ kon kaay rek kaay leen ree maa ngi leen di nuyu di leen ziare ñëpp waaye di ci jiital imaamu dëkk bi di ci teg borom dëkk ndax su leen neexutoon li mën na fe bañ a am di nuyu mag ñi toog ñëpp suñ bàyyeeg suñ mag ñeeg suñ nijaay ñëpp ñu ngi leen di ziar waaye ni ko Cheikh Ahmad Bukaar waxee ñang ba aqibu ñun dañuy jël na yóbbu yëpp teg ko sa loxo nga joxal ñu ko waa Kayre gis naa ne daayira bii invité ñu tey mbégte fees na ci ñoom ba kenn ci ñoom talul sax di sang wala soliere dégg nga boo xoolee seeni góor macha allah alhamdulilah gis nga jigéen ñi ñoom tam soxna Mama Sow nga ne la di muñ rek dégg nga moom wax dama ay wax bala may ñëw xam naa ne bëgg na lool ci bis bi ala kulli xaal suñ bàyyi ji mi ngi doon wax sunu yaay ji génn àddina maa ngi bëgg ñëpp defal ko fatiha ak ñetti salaatul fatiha sunu yaay xaritaal sama yaay la bokk na ci yaay yi ma yar man soxna Adama di soxna doomam Barham Ndiaye biñ koy takk si man ak alaaji ñaan lañ yónni woon ñoo ñëwoon fii keroog laa mës a ñëw Kayre yeneen bis yëpp ma fii romb rek bi ma egsee rek maa ngi laaj soxna maam Assou ma ne ko ñooñu kër ga fu mu toll ne ko ndax géej naa fi boobaak léegi yaakaar naa bu matut fukki at ak juróom tam war na koo jege defoon nañ maag alaaji benn jotaay xamatuma ban côté waaw loolu yàgg na lool booba laa fi gëjoon waaye dëkk bii ma ne kenn ku ne def fatiha ak ñetti salaatul fatiha ñu ñaanal suñu yaay Xadi Taal moom yàlla may ko mbaax amuñ benn tiitaange ci moom taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima te ku ci mat seede laa ñun bi ñu tarbiya moo ñu daan dencal ndékki buñ xëfëree jugee ca jumaa ja fa lañ daan fanaan buñ ñëwee luqarti lim ñu dencal lekk ko dem suñ kër lekk lañ ñu fa dencal daal di delluwaat ci jumaa ja dégg nga man ak alaaji ak Barham doomam ñoo sóoboon ndoor moo tax kooku awma benn kooku Mawlana Cheikh Ibrahima mi ngi taxoon di ko xaar pour mu ñëw mu dalal ko présenté ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndax cheikhul islam radiyallahu anhu ca Guinée la waxee woon ne kuñ wax loo nga wax liñ la wax juumoo ñu ne ko lan lañ la wax bàyyi ne inna alladina xadamuuni naalu muradahum saadatan wa maalu man aasha ma ne conférence gu ma ne damay nuyoo rek man aasha shahada ayaanan wa man mata yafuz wa zaka kulla zaman mu ne ku ma liggéeyal da nga texe da nga am alal la njëkk a wax sax da nga am alal ak texe ñu ne ko ku la liggéeyal dee mu ne maa ko garantil aljanna directement
wa man maata yafuz mu teg ci lan wal mawtu laa yadurru man qad saida dee du lor ku texe bal huwa rahatun liman qad rachada ndax moom naflaay la ñeel ku jub ki texe te jub mooy kan mooy ko xam yàlla jub dëgg buñ koy wax mooy xam yàlla Cheikh Tidiane radiallahu anhu Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane bisi alxames bi mu génnee àddina bisi alxames bi mu génnee àddina dañoo ñëw fekk ci ron ndegenaayam bi bàyyi leen rek xamuñ ne waxtaanee Cheikh Ibrahima Niass dafay faj aajo yi ñun bëgguñ seen aajo faju ba leen rek dégg nga ku ci bëggul aajo yi faju rek waxtaanal amul problème toogal yow nga ba leen dégg nga ñu fekk ci ron ndegenaayal Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu Cheikh Tidiane mu ne yéen ñooñ di ma jooy ngir ne damaa dee man maay seen ab niw man deewuma di cheikh mu ne laa tadunnu annani mayitukum laysa zaaka al mayitu wallahi ana bu leen foog ne man maay néew bi dee néew boobu ngeen tiim maa ngi gëñ ne du man Cheikh Tidiane wax de mu ne ana usfurun man am picc laa woon ana usfurun wa hada qafasi man am picc laa woon moo xam ne dañ maa tëjoon ci kafa lañ koy wax kaaf ak Cheikh Tidiane mooy lan mooy jëmm ji ñu doon jàkkaarloo mu juddoo Algérie daal di génne àdduna Faas boobu mooy kaafi Seydi Ahmad Tidiane kaaf gi ñu denc Babacar Mané mu ngi nii may laan kaaf gi ñu denc Cheikh Aqibou mu ngi nii ma jàkkaarloo waaye dëgg kii du Babacar Mané lii Babacar Mané ku ne ko jann jugee fi te fii jugee woo fi doo ko gis Cheikh Tidiane ne laa tazunnu annanii mayitukum laysa zaaka al mayitu wallahi ana man duma niw boobu ngeen tiim waaye ñu ne ko yow kan nga mu ne ana usfurun wa hada qafasi man am picc laa woon lii sama kaaf la woon tirtu anhu fa taxalla lil hana naawee naa ci kaaf gi maa ngay naaw ci jaww ji fa ana al yawma unaaji mala'an wa ara al haqqa jihaaran alanan maa ngi nekk ak mbooloo moo xam ne cheikh ay wax de ñoo ngi nii toog di xool yàlla dégg nga mbooloo moo xam ne taamuhum wa sharabuhum waahidun tey da nga ne ki sant Jaañ wala Faal xam na ne dafay lekk ceeb naan ndox cheikh mu ne foofa loola amu fa foofa li ngay lekk ak li ngay naan benn la mooy pays ba Baye Niass di wax ne balaa addina la ak après àlaxira hadaratan qabla dunya wa baada al axira kon Cheikh Tijani radiyallahu anhu lan la ñuy wax dafa ne wa mal mawtu illa nuqlatun min hahuna dee du dara lu génn ci kër gi dugg ci kër gële fekk waa kër gële ñoom miinoon nañ la sax waaye nit ñi di gisee kër gële ak ñële ni ñuy gisee waa kër gële bokkuñ loolu rek la am na kër goo xam ne dañ ne ñii ay mbaam lañ kër gi ñu ne ñii ay xar lañ bukki nekkoon ci maqaamaam mbaam génn ci dëkk bi ñuy wax mbaam ñëw dugg ci maqaamaam xar dafa fekkoon ne ñi nekkoon xar miinuñ ko waaye dafa fekk ne képp kuy taalibe Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yow boo jugee ci mi nga ne mu ko gën a foor ci ngay ne maqaama mu ko gën a foor ci ngay ne moo tax ma ne su yaay Xadi Taal man dara jaaxaluma ci moom dama doon koy jaal mbokki Kayre rek ak boole ko sama nuyoo waaye dugguma ci conférence mbokki daayira bi maa ngi leen di ndokkeel ki ngeen àndal muy Mawlana Cheikh Ibrahima ku jar a àndal te bëgg naa képp kuy mag xam nga kan mooy mag mooy ku xam yàlla bàyyi mu ne mag mooy yàlla wala ku bëgg yàlla te ku la gën a xam gis nga kii nopp soxnaam si lool fa ko gën a xam nit ñi moo tax mu gën ko nopp ah kon ki la gën a xam yëf yi moo la gën a bëgg yëf yi Cheikh Ibrahim bi muy wax ci yonantu dafa ne uhibbuhu wa a'rifuhu hubban wa ma'rifatan la adraktuhu wa sahabtuhu lama zara min zeynika shay bëgg naa ko xam-xam boo xam ne bu ma dundal ak moom fekk ko muy dox nii ma ànd ak moom tam dara du yokk ngir ni ma ko xamee yéen daayira Kayre man maa gis leetar boo xam ne Baye moo tax gis nga fii fay du fi gam de dëkk bii fay du fi gam de gëstu leen mag ñi ngi dëkkoon man maa gis leetar bu Baye léegi rek maa ngi seet leetar bi ci biir maa ngi wax sama soxna si ne ko leetar ba mu ko fàtte ma dóor sama bopp bi
Kayre la ko bàyyi boole ak wàllaa maram ci benn liggéey bu ñu doon liggéey maa gis sama bët bi Cheikhul Islam Baye bind ko leetar bi ma ne woon yellente woon leetar bi topp ma man koo liir ñëpp di ko gis kon dëkk bii mbaax yàgg na fi de dëkk bii ñu bëgg Cheikh Tidiane yàgg nañ fi de dëkk bii liggéey wala yàlla yàgg na fi kon buñ ñëwee tey am ay ndaw yoo xam ne dañ ne dañoo ànd ak waa ji ñu wax Cheikh Ibrahima Niass mooy turam li ko bàyyam tuddee maanaam Ibrahima Niass mag ñi doon ko wax Ibra Asta ndax maam Asu Jàng moo yaayam ci laa bëgg a waxtaan du ma waxtaan ci Baye Niass déedéet kon dina am ñoo xam ne danañ yaakaar ne dama am yu ma fabriqué waaw boo waxtaanee ci Baye Niass am na ku ko xamut dafay foog ne da nga koo bëgg rek am loo fabriqué teg kon Cheikh Babacar maa ne téel ma Baye waaw ma jël Cheikh Ibrahima Niass Ibrahima ibnu Alhaaj Abdullahi ak maam Asu Jàng juddoo fii ci àll bu xonk di Saalum Saalum dégg nga ko fële ca neta yaag dimbu ya dégg nga ko ak gëng yaag yu ma xamut ci àll bu xonk boobu la juddoo moom Cheikh Ibrahima yaru ci kanam baayam ak yaayam diggante Gàmbi gii jege leen lool ak Taïba Niassène la yaroo moom Cheikh Ibrahima déggal baayam lool kon ndaw yi d'abord seen way jur yi seen sëriñ ki ngeen bëgg laa leen bëgg a jàngal mooy kan ndaw yi seeni way jur avant tout Cheikh Ibrahima dafa bëgg maam alaaji ba nanguwut ku ko maane doomam yi daawuñ ko maane am na bés ci doom yi ku ko ne bàyyi ñun ñoo la gën bàyyi mu ne xaar leen ba seen bàyyi indi fi ku mel ni ki fi sama bàyyi indi waaju mel ni bàyyi waaju mel ni bàyyi du fi am dootu fi am Zakir bi daf ne maa bëggoon a mel ni ki bàyyi mbaa ma am ku mel ni ki bàyyi mu ne ko waaju mel ni bàyyi du fi am dootu fi am lu tax loolu yaay ma tracé la ko ma dugg ci tuuti rek nga déglu kan mooy Cheikh Ibrahima Niass bi mu yaroo ci kanam way juróom jàng léegoo-léeg nga dégg ku ne la tàmbali na jàng man musuma gis ku ne Baye Niass at sàngam la dal jàng at sàngam la ma koy kenn bi mu déparé am na ñu ko yëg waaye bi muy egg kenn yëgu radiyallahu anhu gaa am na ñu yëgut kañ la départ sax parce que léegoo-léeg nga foog ne bis sàngam la départ fekk du boobu de waaw parce que gaa ñi yaakaar ne bi mu juddoo Taïba Niassène la départ te moom wax na leen ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad aanat jamiu rijalil ghaybi tahta qada'i fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkatin illa li shimmi shadai man bi ma nekkee liir la sama lépp mat waaw lépp la mat te wax na lu jiitu loolu sax nee na balaa muy judd la lépp matoon dégg nga ko xabaani muraadi qabla ilmi wa nashati loolu lan la maam alhaaji Abdoulaye nu ko Ibou Diouf waxee yow mu ko robi foog mu jege la de maam Adji Niass ba muy nekk Jolof na la jege ci la ko Seydi feeñu muy nekk Jolof la ko Seydi feeñu ok Baye naan ko yónni nañ ma Saalum Baye Barahama mu ne ko lan Maam Haaji Niass ba muy nekk Jolof la ko Seydi feeñu naan ko yónni nañ ma Saalum Baye Barahama dégg nga ko Saalum gi lañ ko yónni booba Cheikhul Islam radiyallahu anhu maam alaaji Abdoulaye moo ko ëmbal boppam maam alaaji boobu jokkoo gut ak maam Asu Jàng mi ko war a indi ci alamul ashbah ci pays bii ñu ne kon am na ñu yaakaar ne bés sàngam la départ fekk booba départ na bu yàgg moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi ma ne mu yaru ci ron bàyyam maam alhaaji Abdoulaye radiyallahu anhu dégg nga Baye wax na ne doomam alaaji Abdoulaye la doon waxal da ko maa ngi lay xamal ne man sama taalibe Baye laa woon alaaji Abdoulaye musuma dox ci loo xam ne dana ko naqadi te musuma indu fu mu xamul musuma indu déglu leen ndaw yi bu baax Baye Niass mu ne musuma indu fu sama Baye xamut musuma fanaan fu mu xamut benn bés ñëw na néegam di ko seet fekk Baye génn mu ne Ibrahima dox heure bii yaakaaroo yaakaar bi Baye egg see daf ko ne bàyyi sama sondel bee joxoon ma doon uti beneen sondel loolu moo ma taxoon a génn ñi ko daan taalal sondel xam nañ sax ñaata sondel la daan jeexal ci guddi gi nee na waxtu wu ndaw wi may am wi des ci lay liir yenn téere yi dégg nga waaye bëccëg gi yëpp damay liggéeyal sama baay alxaaji Abdoulaye aw ma beneen soxla
Cheikh Ibrahima Niass moomu gannaaw bu fi way juróom jugee kan moo doon way juróom Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Khalifa nga xam ne mooy magam mu jël ko yóbbu ko Koosi jox ko daara keroog bi rakki maam Khalifa yëpp ñëw wax ak maam Khalifa ñu ne dañoo bëgg ñu miraas fi maam Alaaji Baye bi mu ooyee Baye laaj ko ci xalaat Baye def ko ne ko Khalifa man aw ma ci xalaat yow yaay sama Baye loo wax noonu xoolal ma teg gii nii seen waa ji Cheikh Ibrahima maa ngi ñëw da ngeen xam ki tax ngeen oote mooy kan du caaxaan da ngeen xamit fan laaw ba raw gaañ xam nga toog fii naan Baye raw gaañi Baye loolu du débat da ngay wax fi ma xaw fan la pour ki nga waxalul sax mu xam ne waa jii ñuy wax Ibrahima Niass ku ko am ci sa réew santal yàlla ku ko am ci sa dëkk santal yàlla duut koo xam ne ku ñu war a laqatu la moom Alaaji Ibrahima dégg nga duut koo xam ne ku ñu war a laqatu la ndax ni muy yaree ndaw yi ndaw loo gis muy juumoog bàyyam ci Baye xamul Baye déedéet xamul Baye radiyallahu taala anhu te dinaa ci indi ay exemple dégg nga Cheikh Ibrahima nekk ak Mawlaay Cheikh Mouhamadul Khalifa tagg ko tagg yu rëy la ko tagg ne Khalifa mooy ki nga xam ne mooy suñ Baye mooy ki raw ñëpp te si suñ Baye la rawee ñëpp alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu nekk ak moom ba ndigal dikk Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu war a feeñal xam-xamam Cheikh Ahmad Bukaar wax na dëgg 1923 muy 1922 maanaam 1922 la ko maam alhaaji Abdoulaye Lijaza moom alhaaji Maabdu la ko maam alhaaji Abdoulaye Lijaza 1923 muy 1923 alhaaji Maabdu mii mu doon wax la ko maam Khalifa Niass Lijazal parce que booba moom Baye Niass la jox boppam waaye maam Khalifa ay kilifa gi ñoom ñëpp ñu def ko muy kilifa 1924 muy 1924 la maam Abdou Niang jugee ca Bambuk dëkk bu ñuy wax Faas ca côté Koungheul ñëw fekk Baye Koosi ne ko Bazaka Shams mooy waayu kii doon wax mu ne adduna bi jant fenk na loolu dama réer dem na kon nag sant yàlla moo ñu war jotaay bii anam ak sant yàlla la lii yëpp sant yàlla la Cheikh Ibrahim ma gaawal sama loxo tuuti noonu la doxalee ñamaas 1922 boobu 23 24 ba 29 mbooleem jaamiu jawaamiu yii ngeen di jàng ak ñoom diwaanu cité ci la ko way yëpp ci la ko taalif am na ci boo xam ne dégg nga ci diwaanu cité moom 1928 ci la ko way 1929 Cheikh Ibrahima oote faydu otaati qariban faydatal xatmi hayyu bi tafriqi axyaarin fa tuxda bi mawdii dégg nga faydub Cheikh Tidiane ba mu doon wax dikk na ñi ko fekke woon bëri na ci réew mi de amul kenn ku taxaw ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi bàyyi liggéeyee ba mu leer nga ne Ibrahima Niass li wax ne mooy borom faydu du dëgg tey jii laa koy dégg ñiy wax ne faydu bi ñuy wax du dëgg xam nga ñooñu ay ndëq sa xëndëg la ñuy wax ah coow la nekk ca pindab teen ba ñi xamut baag ñoo ko waral dañoo bëgg gaa yi xuloo ba seen baag yi ñu rootaale balaa gaañee juboo loolu lañ bëgg waaye wërëm garab soo fekkee hu tàmbale bi doo xam ko raw udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasabaqa rijalu asbaqa ñu xëyoon jot naa leen te ñu gont duñ ma seen radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dajale ay mag sooma maam alhaaji ma abdu magee na ëppalee na at astafurlah ëppalee na at bàyyi fukki at ak ñaar moo ko ëppalee bàyyi magu ko de déedéet magu ko de waaw Seydina Abbas dañ ko laajoon yaa sang bi ku mag mu ne maa ko njëkk judd waaye moo mag waaw maa ko jëdd sang bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bis nee na Jibril man ak yow ku mag Jibril ne ko ah sang bi yàgg naa fi de ndax daal am na biddiw bu daan feeñ fii su feeñee juróom-ñaar fukki junne at la fiy am suuxaat juróom-ñaar fukki junne at mu fenkaat te loolu fekkee naa ko juróom-ñaar fukki junne yoon mu ne sang bi ne ko ah Jibril mag nga de waaye ana zakan naj biddiw booba daan feeñ man mii la woon sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu foote faydu boobu coow le ne kur am ñu ne ay jinne ko jàpp ay raba ko jàpp te bu juuf ne guddu kurus rëy kaal taxut nga xam li ci góor gi guddu kurus bëri rawaan taxut nga xam li ci waaj rawaan yi sax lu ñu foor taxut ñu xam li ci góor gi maa xam génn góor dëkk bi mën naa koo tudd soriwul
mu ne dafay def xalwa ñaankati yàlla loolu xam naa ko lii ma lay wax sëtam moom ko nettali te lii nettali naa ko defe naa ci kanam Cheikh Aqil muy def xalwa pour seet ki doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu won ko bàyyi mu ne Ibrahima Niass mi doomu Alaaji Abdoulaye Ibrahima bëgg dem nii déedéet loolu mënta ne mu tukki dem ba Mali ne xaaral su ma ko soree du ma ko gis tur yi mu yur daa fort xam naa dem ba Mali defaat fa xalwa kanaa xamul ne Mali gars yi Cheikh bu fekkee nga ko dul bi gars yi di wax dëkk bi ñoo xam ne fa la Baye Niass juddoo ci Mali jaar nañ fa man ak yow di waa Mali ñu ne foofu la Baye Niass juddoo fa la dëkk yaayam ak baayam fa la ñoo am bopp man wee diw ma ko de sama waajur luñ ko tuumaal moom la Cheikh Ibrahima Niass luñ ko tuumaal bu leen ko wee radiyallahu anhu ayow koo xam ne saay ab dëkk ñaari juma ñu kenn ku nekk moom ngay jiiteli ñëpp di la xaar nga jiite ñaari juma yëpp loolu sori na dëkk yooyu Gambie gii ñëw na fi gaali séeréer yi di ko teeru bato xànq bi olof yi di ko teeru bi gars yi excès si tefes bi bato séeréer yi gaali séeréer yi ne ñoom ñoo yóbbu bàyyi gaali xànq yi ne ñoom ñoo yóbbu bàyyi Cheikh Ibrahima def yëfam yooyu nekk ci gaali xànq gi nekk ci gaali séeréer yi Baye Niass te lii mag ñi ko fekkee woon ñoo ko nettali biñ teeree Cheikh Ibrahima di Ibrahima Niass booba nag bàyyi la woon bi muy dugg ci gaal yi noonu booba bàyyi la woon waaye biñ teeree mu nekkaat Ibrahima Niass nekk di kenn ne wajadtu qawmi yatarannamuuna bi dikri rabbihim yatawaajaduuna kama taraktuhum kadaadi kawlaxin qad sakiru bi dikri rabbihim baxin Cheikh Ibrahima Niass mooy wax loolu dëgg la Baye dégg nga kon Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu yëf yi tàng lool métti lool góor gi ma ne bi mu duggee Mali ñu wanaat ko bàyyi ay la yoon dafa mel ni yëf yi noonu la ay la yoon dafa mel ni yëf yi noonu la dégg nga ko waaw ay la yoon moom la dégg nga jërëjëf sang yaa ngi dégg bàyyi dajale ay mag ay ndaw di leen yar sama maam Alaaji ma Abdou maami soxna Sidi maam Alxaaji Mouhamad Zeynabu magi baay ki nga xam ne moo ko ëppale at bokk ak moom benn ndey ak benn baay muy maam Mahmoud ak Demet bokkoon nañ ca ña magoon ca foofa muy Koosi ñen fa doon ooyee ndaw booba ñoom maam Ibra Fall la maam Cheikh Ousmane Ndiaye maam Serigne Mbaye dégg nga Demet bàyyi di leen defar leen bañ jag 1937 1937 Cheikh Ibrahima waaj tàggu leen ne maa ngi dem Makka pour aji déglu leen seen waa ji ne ànd naag ñaar banaa fi juróom yoo xam ne su ma desee Makka dara du yàqu mais déglul Cheikh Ibrahima mi wax ne bu desee Makka dara du yàqu moom xam na ne du fa des xam nga lu tax xam na ne du fa des Mame Astou Diankha booba mag la xam na ne li ko dese bëriwul bàyyi di ko tàggu Mame Astou xool ko bëtëb ndax danga ma fi fekkaat waxu ko dara bàyyi rey ne ko sama ndey doo génn àdduna te ñibbisiwuma kon xam na ne dana ñibbisi moom waaw kon buy wax ne su ma fi bawoon ñii dara du yàqu mi ngi ñuy wax ne ñii ñooy roy waay parce que moom wóor na ko ne dafay ñëw moom Cheikh Ibrahima mu ne ko sama ndey doo dem te dikkuma keroog bi bàyyi ñibbisee Màkka semaine la fi am Mame Astou Diankha génn àddina kan mooy seen waa ji ne leen ma kuy seen waa ji Cheikhul Islam mooy ki juddoo fii tey bañ a seen Makka gi nga xam ne jullit yëpp ko bokk def ko penku lu mu fa wax du lañ dafay dem lu mu wax moom Cheikh Ibrahim ku ko tegg gis ko nu ko Cheikh Baye Diouf waxee mu ne maqaama Ibrahima ba ca Makka ba gaañi ne dañ koy toxal lu ca xewoon ka leen tere xoon moo di Baye Niass Sidi Bara Ama maqaama Ibrahima ba ca Makka ba gaañi ne dañ koy toxal ka leen tere xoon moo di Baye Niass Sidi Bara Ama ba gaaña tee ne dañ koy toxal dañ nañ weñ du foor buñ ko toxalee Kaaba daanu Seydi Bara Ama der bu ñuul boole la nii doon doom mi maam Abdalaay ji moo fi xam la xel bu baatin Seydi Bara Ama Barhama yes Barhama baay Barhama yes Barhama yes yàlla xerañ daw ku mën a xiidoo yaa bett soo daan sañ ko fogoon duxul foofa Seydi Bara Ama
ma ne ko koy seen waaji ne leen ma koy seen waaji cheikhul islam capitale yi xam-xam di Égypte moom mooy kenn nit ku ñuul koo xam ne dem na fa mbooleen ko amoon xam-xam ran ci ginnaawam ne ko yaay sunu imam benn nit ci àdduna bi waxuma Sénégal kese de ci àdduna bi moom la ko yàlla may ndax affaire bi propagande la ndax ay pexe la ndax affaire loxo bu gudd la déedéet tumurankewut mu dem ci dëkk ñu présenté ko ne kii Sénégal la dëkk kii nangam déedéet kooku Cheikh Ibrahim Baye mooy abul arwaax yi képp ku am ruuxu boo jàkkaarloog moom da nga xam ne kii mooy Baye dëgg la képp ku am ruuxu boo jàkkaarloog Cheikh Ibrahim da nga xam ne kii mooy Baye fi may teeralees mooy ne dëkk bii ñu ne di Saloum dëkk bii ñu ne di Sénégal mag ñi fi ne caaxaane wuñu El Hadj Ibrahima Niass ndax xam nañ ko dañ koy puukareewoo tey la ñu fii jaxasoo xam ñu faree ne di wax lale am ñu faree ñii sol seen tuba yi doom yi nag waxuma leen ñoom boolewu leen sama waxtaan ñoom bokkuñ ci wax ñu may wax mooy ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ bokk ak Cheikh Ibrahima luñ gëm bàyyi di leen bégee ñoom ñëpp la bàyyi di bégee radiyallahu taala an bàyyi formé na fi benn association jam'iyatu shuyukh fi Sénégal association boo xam ne mboolem ku dëkk Sénégal di Serigne ci nga bokk bàyyi jël maam Serigne Fallou Mbacké def ko président radiyallahu taala an moom mooy seen porte-parole moom Cheikh Ibrahim gis naa lettre bu muy waxee ak Senghor ne ko maa ngi wax ci turu ki représenté waa Tivaouane ci kii bi te mooy Seydi Abdoul Aziz Dabakh maa ngi wax ci turu ki représenté waa Touba te mooy Serigne Fallou maa ngi wax ci turu ki représenté taaleen yi tudd Serigne Mountakha déedéet Seydou Nourou Tall moom sax la defoon vice président ci affaire bi parce que moo doon magi Serigne si moom moo doon président bi Serigne Fallou di vice président yaa ngi dégg Cheikh Ibrahim tudd ba chérif yi dëkk Casamance ñi leen représenté ñoom ñëpp la bàyyi tudd ba pare ne man maa ngi wax ci kàddu ñii ñoo ma yónni Senghor gaañu ne nangam ak nangam waaw ndax lii bu doon dox ci Sénégal ba tey da nga gis président wala politicien bu dugg ci kër ak diine propagande leen ba ñu wax lu ñu war a wax lii bu doon dox ci Sénégal ba tey ndax danañ toog tëj mbooleen jumaa yoo xam ne si la ñuy jullee 1920 waa ñil ma ko tuuti 1920 bi lu mel ni feebar yi xewee ñu tëj jumaa yi maam Babacar Sy mu ne man de fi ñu war a ñaanee yàlla yëf yi faju buñ ko tëjee man Babacar xamatuma ci dara Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu pour ma wan leen ne El Hadj Ibrahima nekkut fi woon di tollale wala muy diir kenn mbagg donte moom la ko yàlla may xam na ko moo tax may kenn tiitalut ko te bu wax jotee dafay wax bu jël cëram jotee dafay jël cëram ba ñëpp xam ne kii mooy El Hadj Ibrahima radiyallahu taala anhu moom moo taxaw mu ne képp kuy buuxanteeg man ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam te mattaatu minhu dahra is kuntu mufradan nekk naa fi jamono ju yàgg di bànneexu ci bëgg yonentu bi kenn nekku fi waaye wa zuuxintu fi haza zamani wa innani la fi xiiratin mi man yarumu muhammadan tey nag ñu ngi ciy rëj loo man waaye man maa fiir ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallama bàyyi mi wax ne annaasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa tarawni dahra jadda barayi bu ne la damaa fiir ci bëgg yonentu dafa bëgg ñu bëggee ko ni ñu ko war a bëggee parce que kooku mënoo koo bëgg nin jéem a xam Mouhamadou Abdoulaye ci Mouhamad ibnu Abdoulaye la ñu war a jaaree pour mu xam Mouhamadou Abdoulaye ndax Mouhamad ibnu Abdoulaye mooy kaaf ak Mouhamadou Abdoulaye dëgg la picc mi ñuy wax Mouhamadou Abdoulaye ñu ngi ko denc ci biir Mouhamad ibnu Abdoulaye dégg nga kon Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu moom mooy ki nga xam ne pour won gaañi ne leen nii la yàlla doxalee sama mbir dégg nga ko ma mosal la tuuti rek ci benn tukki boo xam ne Baye daf ko jógoon pour rassembler kilifay diine Sénégal ngeen xam ne seen waa ji mooy ponkal te gis naa ñaari cheikh yoo xam ne bokkut ak ñoom tariqa moom Baye kenn ki Mauritanie la toog kenn ki Sénégal ñu am problème ba ñaari réew yi nar say jotee booba colonial ñoo fi nekk colonial mooy tubaab yi gouverneur yooyu nekk Ndar ak yooyu ñoo fi ne
ñu jéem ba sonn jubale leen ku ne oo nañ ko munuñ ci dara ku ne shérif yi nekk Mauritanie ñoo wax tubaab yooyu ne leen lii su ngeen bëggee mu faju Ibrahima Niass ngeen oo moo ci man dara de waaw Saloum bii dëkk fii tay bañu seen wet Saloum borom kaala gu jekk gi rafet face borom dokk boobu nga xam ne soxnaam yi ci biir kër gi bu génnee dem ci jumaa ji dañ koy nam dëgg la ñun jiite ci jumaa ji bu bàyyi dellusee ci kër gi balaa tàkkusaan ñu nammaat ko dégg nga ko bu génnee di waxal jaame yàlla yi ñi si biir namm ko bu duggee si biir ñi si biti namm ko koo koy cheikhul islam dëkk bu mu jub parfum bi muy laal mooy wax nit ñi ne leen alaaji Ibrahima ngi ñëw nit ñi di ziyaare ji jinne yi di ziyaare ji ah kooku kay la dal jinni yi nal faydu aadun bina shi'nan kooku bu rassemblé war naa rassemblé Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mu ne bisu alxames fanweeri fan ci weeri shawwal damaa jóg man alaaji Ibrahima ànd ak suma benn taalibe bu ñu wax Iliman Niass maam Iliman Niass xam ngeen ko moom la dénkoon xabru bi bàyyi ne ak Mouhamad Abdallah Ndiaye maam Mouhamad Abdallah Ndiaye cosaanam Gambi la man gis naa sax kër gam dëkk bi ma demee Gambi laa door di xam ne Gambi la dëkk ci bëkk néegi bàyyi la bokkoon bàyyi ne radiyallahu taala anhu Saloum fii lenn ci góor ñi am ñu ma ci gunge man ma départ ci sama waruwaay ñi xuus mu ne gaañi ñi ànd ak man ña nga sa seen mbir man maa ngi sama mbiri bopp mbiri boppam lan la mooy alquran ci Baay dafa bëgg alquran bé fi mu jaar baraw gaañi boo ko laajee sax lan la lay wax inna sirri إلهي الذي به نستعين تقشعر إن سرك لمراب مبين إلهي الذي به نستعين فاجعل روحا ولسانا دواما وفؤادي متى تلوت يلين تقشعر جلود وروح يسمو عند ذكر الحكيم أو يستبين كوكو شيخ الإسلام من من sama mbóot alquran rek la te wax nga la feneen ne ana alquran man maay alquran wa sab'ul masaani man maay sab'ul masaani ana ruuxu laa ruuxul awaani man maay ruuxu waaye duuma ruuxuk awaani ñu ne maam Abdou Niang kon baay ruuxuk lan la mu ne baay ruuxul maani Cheikh Ibrahima mooy Shamsu Sumusi dégg nga mu ne ma départ bi ma demee man Alaaji Ibrahima njaareem laa jaari direct njaareem mooy jaari yéemu nuñ koy beneen turam bi Jurbel bàyyi mu ne Jurbel laa dem bi ma eggee Jurbel fa ida bi cheikh al akbar déggal bàyyi ni mu respecté man fa ida bi cheikh al akbar Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba mu ne maa nga fekk sëriñ bu mag ba Mouhamadul Moustapha doomi maam Ahmadou Bamba ma nga taxaw di ma xaar mu ne ba ma egsee rek fa daarat xurbati bi ma egsee ni ma Serigne Moustapha Mbacke teeroo ma xam ne man Ibrahima ne sama tumuranke gi moom jeex na baax radiyallahu anhu mu ne fa jalasa xizaay fi ma toog Serigne Moustapha Mbacke ma ne man Ibrahima Niass yi mënu ma koo sori daal di ñëw sës si Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi mu ne daal di ko sóobal waxtaan woo xam ne nag kii maana yàlla la ñoom ñaar ñi bokk oto jëm Thiès bañ egsee maam Moustapha Mbacke kër gi mu amoon ci Thiès fa la dalal bàyyi ne ko fii ngay fan dégg nga mu ne faqat baatu dégg nga ko fii ikramina wa xidmatina dégg nga ko wa bittu axsana ma biitin la ñu ko wax sax ma fanaan ci fanaanin goo xam ne dama ko enjoy waaye wa baatu faqat baatu fii ikramina wa xidmatina layla kullu ñoom taalibe maam Moustapha Mbacke yaag waa Thiès yi yëpp ñu fanaan ci liggéeyal ma di ma xidmaal mboolem loo xam ne xam nañ ne danañ ma neex dana ma neex rek ñu def ko bàyyi ne wala ma asbaha as-subha rakibna ila Ndar bi suba gi jotee ñu war man ak Serigne Moustapha moomu dégg nga ko ñu jëm Saint-Louis wa wasalna ilayha qabla al-maqi balaa bëccëg lañ fa egg wa wajadna fatal fityaani boo xam ne koo xam ne nag moom ni ko bàyyi taggee dafa yéeme xam naa Mokhtar Ndiaye ngaari waa côté
fi ñuy defaree daal yi nu mu tuddati ngaay waa ngaay ñoo koy gën a miin ndax mbokkam yaa ngi fa Mam Mokhtar Ndiaye ngaari bàyyi taggu ko lool mu ne ñu fekk ko fa mu daal di ñu teeru boo xam ne lu rëy la dégg nga daal di ñu wàccee suñu wàccuwaay dégg nga Cheikh Ibrahim mu ne ma fekk fa tamit maama Abdoul Aziz Sy Dabakh ndekete ma nga demoon moom tam pour teeru ma baa na ñu dem dégg nga ko waaye jaaraale kër alxaaji Abbas Sallin dégg nga bàyyi dajale mag mboolem Saint-Louis kilifa ya fa nekkoon kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk Touba ñoom ñëpp téere ji Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca Saint-Louis bañ demee bàyyi ne ñu wanele ma ki fi toogal Touba mu ne kooku du jullit waaye wax na wax joo xam ne dafa bëgg lool ne yéen ñii de maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci njiital Ibrahima Niass mii ndax nit dafa war a am lu mu gëm te yéen li ngeen gëm nii itteel na leen lool parce que xam nga booba lan la gis dafa gis ni ñi si gannaaw bàyyi ñëpp ñoom ak bàyyi waaye dañ gis ne Maulana Cheikh Ibrahim ittiim dañ gis ne Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu darajaam dañ gis ne intelligence am mag ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñëpp bëggoon nañoo egg ci zahiriyatu foo xam ne moom moo leen fa eggal ndax kenn ku nekk ci ñoom bëggoon naa liggéey ba Chine ba Pakistan ba Inde dëgg-dëgg jotuwuñ fa Alaaji Ibrahima demal leen fa ñëw na leen bi Hong Kong ka min Bangkok ka jaa xadimukum yuwaali laka al asfara wa ya atala Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dem ba Chine ci xabru Saad ibnu Abi Waqaas mi yonantu ne woon irmi ya Saad fadaaka ummi wa abi Saad sànnil jotee naa la sama ndey suma baay yaa ngi dégg bàyyi ne ko Saadu fi nga jugee ak fi nga ñëw sori na xaw ma fu jullit di jëlee ci lay pour tukki taaral diine islam pour tukki tasaare ji diine islam moo tax Cheikh Ibrahima di dox ba Sénégal tuddee ko tukki kat Sénégal ñu ne kii tukki rek waaw tukki rek ma ne ku dépense ñëpp di fanaan ci sa poche bi ngay biddanti xam nga nee na moo ngor de dépense gaa ñi si moom si boosam bi rek mooy dundal ruux yi Alaaji waxoon na yaayam bi yaayam ne ko damaa dégg mam Malle Caama ko tuddee Baye yaayam mam Asu Jànq ne ko Baye man damaa dégg dëkk bi yëpp naan la Baye ndax mën naa laa wax Baye mu ne ko boo wax de lu am ruuxu may Baye lépp lu am ruuxu man Alaaji Ibrahima Niass may Baye te maam Alxaaji Abdoulaye am na ku gént ca Fuuta Guinée mu ne dafa gént gis maam Alxaaji Abdoulaye dañoo gis maam Asu Jànq aljanna muy dund xéewal gu bari mu ne ñu taxaw rek seen Alxaaji Abdoulaye mu ngi ànd ak yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Ahmad Tidiane mu ne biñ ñëwee maam Alaaji ne leen atataajjabuuna bi amri xalilati Aïchatu da ngeen a jommi ci mbiram sama soxna Aïchatu mii xéewal gi muy dund ci aljanna gaa yi ne ko waaw mu ne kulluha bi barakati ibnihi Ibrahim xéewal gi muy dund nii yëpp moom Asu Jànq lépp ci barke Baay moo tax yaa Fatimatu Zahra doon wax mu ne barke Baay bi tijjeeguñ ko dëgg la dajeeguñ ko lii yëpp barke Alaaji Abdoulaye barke Baay bi buñ ko dajee waa kay rek kenn du leen ci ëppale fii ni laay tàmbalee fii di leen waxtaanal ci Cheikh Ibrahima Niass di leen waxtaanal ci Cheikh Ibrahima Niass di leen waxtaanal ci Cheikh Ibrahima Niass ba ca lali deeyam ba ca London bi ñu egsee London bees dafa bind leetar Alaaji Abdoulaye ne ko Alaaji man xam naa ne du ma dellu si waat yàlla joxante nag man rendez-vous fii dégg nga waaye diw bàyyil leen ma xel ci moom defal nangam ak nangam ak nangam dégg nga teg bigam ci saasi rek mu commencé xam lu xelam daj ree jàpp ko mu ree ci lali deyam ree xam nga kooku ragalul fa mu jëm de xam nga ne ragalul fa mu jëm de lan la wax isan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahya li yawmi liqaa'i bis ba ñu may suul buñ ma suulee ba raxasu keroog laa fi gën a ne man di faj seen aajo keroog daaw jéeg rek am nañ ñu jugee côté Malaisie ñëw gàmmu biñ ñëwee lan la ñu wax dañoo laajte Baay photo yi gis nañ ko ne ana sëriñ bi mais leen kooku dafa dee depuis 75 ñu ne déedéet deewut de ñun ñaari weer ci ginnaaw ñëw na fa def ak ñun programme ne ñu maa leen invité gàmm ñaari weer ci ginnaaw dafa ñëw Malaysia def ak ñoom programme ne leen man maa leen invité madinatu cheikh al islam dëkkab nandite yi madinatu zawil basair man kaadaha fa laysa za bi dairin jarrat zuyulaha ala alxawadiri li annaha mazharu fayd alxaatimi fiha rijalun zawquhum kalhaatimi góor googu ko ànd ak moom bul ñàkk fayda amal bopp ci li nga ne xam ko jubal xamal fi ngay teg sa tànk bi
bàyyi lu naqadi sax du ko lekk démb rek wax naa ko ci benn conférence bi gars yi di lekk ay guseeg ay dabaraat ganaar lay njoñ moom di sangoo chance booba gars yi ci humbar yi humbar muy sangoo chance moom alaaji Ibrahima radiallahu anhu booba ventilo kenn xamu ko radiallahu taala anhu cheikhul islam radiallahu anhu di ko doxalee noonu naar bi dem rek maa ngi koy nettali ma ne ba naar bi ñëwee Sénégal mos ceebu jën naar yi dañoo bëgg kaani dégg nga nee na xayru ma yukalu fii soodaani ceebun wa jënun xuliqa bi kaani mu ne li gën ci li ñuy lekk fii ci Sénégal ci Soudan fii mooy ceeb bu ànd ak jën buñ jaxasee kaani bàyyi ne ko déedéet xayru ma yukalu fii soodaani ceebun wa laxmun xalaya an kaani li gën ci li ñuy lekk fii mooy ceeb bu ànd ak yàpp boo xam ne xamut kaani ndax bàyyi moom bëggutoon kaani xam ngeen ne waa ji kaalam gi rafeteeg dokk bii mu ñëm mu jekk mii dafa set dafa service dafa branché dafa xam addina parce que mooy borom jamono su ngeen ko bëggee nu ngeen war a mel nekk leen ay nandite asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah sëriñ bi daf doon def lancement waxtaan bi tàmbaleegul maa ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi